أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله mbokk mi yow mi déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow bala nga wéyal nga julli ci ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam donte da nga naan sallallahu ala muhammadin mbokk yi kon tey ji duñu def lu dul wéyal tomb bi ñu nekkoon démb muy waxtaan ci koor waaye ñu fàttali rekk ne waxtaan yi dañu koy tënk ngir mu bañ a gudd kon ci gàttal buñ doon wax lan mooy koor dañ naan mooy téye sa bopp ci ñaari bànneex yi muy bànneexu biir ak bànneexu pëy maanaam bàyyi lekk ak naan bàyyi jaxasoo diiru bëccëg bi yépp li dale ci bu fajar gi feqee ba jant bi di so waaye nag ci biir loolu war ngaa moytu yow mi woor di wax lu ñaaw lu mel ne jëw ak fen di moytu xool lu xaraam ak di ko def donte waru la sax boo wóorut waaye dafa raw boo nekkee ci koor nag ci boppam mbokk yi dafa séddaliku ci ay xaaj dafa am koor gu xaraam lu mel ne bisu korite xaraamal nañu woor ko am na koor gu ñu sib lu mel ne dëkke koor doo jëlal benn bis ndax dina mujj lañu ca bëggoon muy note ko sa bakkan dootu ci am ndax sa bakkan da koy mujj tàmm ba dootoo ca yëg coono dootoo ca yëg lu metti sa bakkan walla lu ko naqari am na tamit koorug naafila mooy koor goo xam ne amul benn sabab ci sharia yow la soob nga di ko def ngir yàlla am na tamit koor gu ñu sopp lu mel ne woor ci ñeenti weer yi ñuy woowee al ashhuru al xurum muy rajab dul qicda dul xijja ak muharram woor ci weer yooyu lu ñu sopp la am na tamit koor goo xam ne sunna la lu mel ne woor yawma ashura muy fukkeelu fan ci weeru muharram mu am nag koor goo xam ne dafa war muy farata boo ko defee yàlla fay la boo ko defut ci lu dul ngànt yàlla mbugal la koor googu nag mooy woor weeru koor di weer wi ñu nekk ni muy shahru ramadan teewul nag am na ñoo xam ne wàcc na leen gone gu ndaw woor weeru koor waru ko te defu ko digal fii ak baalixut maanaam fii ak majeurut ki tawat joo xam ne bu wooree jële ca lor woor ko waru ko jigéen ji ëmb ak ji nàmpal woor ko waru leen ku nekk ci tukki woor ko waru ko ngir ak jàpp ndal gu ko ci sharia defal ndax li nekk ci tukki ci ay coono ak i jafe-jafe kon ci tënk ki mu war mooy mukallaf moo xam muy jigéen walla góor ku am kàttanu woor maanaam tawatut ëmbut nàmpalut ak ki nga xam ne nekkut ci tukki
ki nga xam ne jinne da koo sadd ak ki xëm seenu koor du wér maanaam du baax. bu seenum xel delsee nag war na leen. jigéen ji gis mbërëk maanaam règle ak jigéen ji amee meret maanaam dereti wasin fii ak laabuñu seenu koor du wér. bu ñu laabee nag njëkk fajar di jot woor war na leen. ku ci sikk sàkk nag ci ñoom cig laabam woor war na ko te da koy fay. ngir sa koor wér tamit faw ñu tàbbi ci weeru koor wi maanaam boo wooree te duggaguñ ci weeru ramadan sa koor googe bokkut ci kooru ramadan. mbokk yi nañu xam tamit ne sa koor du wér te àndut ak yéene. booy woor suba war na la nga yéenee woor ci diggante bi jant bi sowe ba bay fajar gi di fekk. bu fekkee bis yu bari ngay woor walla weer wi benn yéene bi rekk dina doy ca ba ngay tàmbali. sa koor du wér tamit te wëttandikuwoo yiy dog koor lu mel ne lekk naan wàccu ak yu mel ne ñoom. lépp luy dog koor rekk danga ko war a daw ngir sa koor wér. bokk na ci yi ñu sopp ci koor bu dog jotee rekk nga daldi dog bañ ko yeexe maanaam moom lañuy wax gaawe dog. waxtu woowu nag mooy bu jant bi sowee rekk. sopp nañu yeexe xëdd. am na ñoo xam ne tàyyee yeewu ci fajar gi tax na balaa ñuy tëdd lañuy def dañoo bëgg nga xaar ba juste avant fajar nga soog a xëdd. sopp nañu ci koor di naafila lu bari di jàng alquran lu bari ak di ci baril ay jaamu yàlla ak jëf yu rafet. yooyu ñu sopp ci koor nag boo ko defee yàlla fay la ci aw yiw. am na yoo xam ne tamit si def na ko ci koor maanaam bañ nañ ko ci. bokk na ca di def ak a wax ay caaxaan lu la amul benn njariñ. lu mel ne tamit li ñenn di def naan dañuy rey koor di mariage walla ñuy lido walla ñuy def yoo xam ne temps bañ cay def jëloon seen kurus di ca salaatu ala nabi walla di ca zikrullah walla di ca def istixfaar walla ñu jël seen téereb alquran di jàng walla di déglu alquran walla di déglu ay waxtaan yoo xam ne dana leen yokk ci seen diine moo ko ëppoon njariñ. bokk na ca yi ñu sib ci koor nelaw yu bari ci bëccëg bi. bokk na ca gëttu maanaam laal parfum waxtu wi nga woore nga di ca laal parfum walla nga di ko fóon. bokk na ci yi ñu sib ci koor gàllaxndiku walla saraxndiku bu jot boo xam ne mën naa waral ndox mi jàll ci sa biir booy jàpp. bokk na ci yi ñu sib dugal dara ci sa gémmiñ walla di ñam dara ba xam lu mu saf. lépp loo xam ne nag sib nañ ko boo ko moytoo yàlla fay la ci aw yiw. mbokk mi yow mi doon déglu waxtaan wi bul fàtte julli ci ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam donte danga naan sallallahu ala muhammadin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.